ci tiim tayammum ci làkku arab mooy jublu ay qasd tayammum al qasdu tayammama al makaana qasadahu moo fa tayammamu saidan tayiban ay iqsidu jublu leen pàkk bu laab famsaxu bi wujuhikum ngeen raay ca seeni kanam ak seeni loxo boobu mooy laaye tiim ja bu fekkee ne da ngeen a bëgg a julli amuleen ndox fa tayammamoo na ngeen daal di jublu dégg nga saidan tayiban place bu laab famsaxu bi wujuhikum ngeen daal di ca raay seen loxo ak seen kanam seetal loolu fa tayammamoo jublu leen jooje kat moo faf ñu indi tudde jaamu googu tayammum ndax aw tur du mën a ñàkk lenn lu ne xikma yàlla la bu mu xamaloon aadama mooy allamahul asmaa kullaha urfu sharia dena tiim al musaafiru kuy tukki fi gayri maasiyatin ci lu dul mooy yàlla wal maridi ku feebar danañu tiimal li faridatin ñeel jullig farata aw naafilatin wala jullig naafila nu dellu si nag mu ni musaafir dana tiim fi xayri maasiyatin ci lu dul mooy yàlla ah waaw bu fekkee musaafir mooy yàllaa ko tax di tukki nag ndax dañu ko naan comme da ngay tukki te amoo ndox defoo dara waaye da ngay mooy yàlla bul julli ah suñ ko bawul mu tiim kon dañu ko ni bul julli ndaxte dafa nekk di mooy yàlla te xam nañu ni nit su doon tukki bu daganul itam du tax mu dagan mu boole ca waxtu jot mu toog ba waxtu wa génn bañ a julli kon it bàkkaar ci kaw bàkkaar lay doon moom bi ne nit ki bi muy def lu daganul it bu julli jotee teewul war na julli ba noppi rek war a tuub lu bon li te war a jooxal farata bi du looloo am kon nanuy jàngee ni nag wa yatayammamu day tiim al musaafiru kuy tukki fi xayri maasiyatin ci lu dul mooy yaani nit ki bi mu amee ndoxam loo xam ne dana ko aajowoo waaye musaafir la yoon dafa ko dimbalee ni ko yola malal naa la sooye boo ngay tiim te téyeel sa ndox di ci faj sa aajo kooka ku ñu koy may ki nga xam ne tukkeem dafa dagan loolu mooy maanaam kat mooy wa yatayammamul musaafiru fi gayri maasiyatin wal maridu ku feebarit dana tiimal li faridatin ñeel farata aw naafilatin wala naafila loolu nag kenn du ko may musaafir bi nga xam ne moom daf ci mooy yàlla la ne na dem ñibbi bàyyi dox bi ndax dox bi daganu la def waaw kon kenn du ko ca dimbali wa yatayammamu dana tiim ba tey alxaadiru saxiix ku teew te wér tukkiwul xaadir la feebarul saxiix la dana tiimal lil faraidi ñeel julli farata yi ida xaafa ba mu jàqee xuruja waqtiha génnug seen waxtu ah bu fi jëkkee di wut ndox waxtu wi day jeex kon xaadir saxiix dana tiimal farata yi dégg nga mu des naafila yi wala yatayammamu du tiim alxaadiru saxiix ku teew te wér du mayuñu ko mu tiimal jullig naafila wala jumaatin du jéggeeni jullig juma nan lay def jullig juma dafa naan comme man tiim lay def juma kenn du ko jullee tiim damay dem tiim julli ñeenti rakkay tisbaar est-ce que noonu lay def ku ko déggee noonu sa dégg ga indi xaati un indi ci ni ma ko déggee maanaam bi kon ni ma ko mën dégge daal maanaa julli jumaa gi ñu ngi bëgg a taxawal nga ni naa tiim boog bokk ca ndax jumaa mooy sama farata te bu mu ma raw tànk xam nga ni li des ci bala waxtu wi jeex mën ngaa sabab lu ndox am ko ñu ne yow doo tiimal jumaa demal nga toppatoo ndox jàpp julli ñeenti rakka fekk xëy na sax julli nañu ba noppi loolu day defe naa mooy fiqu masala mi fiq bu wér waaye dégg ni rek comme jumaa la moom kenn du ko jullee tiim comme dangaa wér waaw waaye ki wér te ndox amul aslan moo ki feebar ñoo bokk atte ki wér waaye amul ndox aslan xaadir la saxiix la waaye ndox amul te du am bisu tey moom xootu ndox du fi am waaye bu jumaa dikkee kay bu ñuy julli da nga ko tiimal xanaa soo ko fi bàyyee ñu ne da ngay dem tiimal boog tisbaar lan moo wutale jumaa ak tisbaar ku ci ne farata wala janaasatin du tiimal julli néew
illa ida taayanat lu dul bu ràññikoo alayhi ci moom janaasa bi an saarat farda ayn mooy bi an laa yuxsina salaata gayruhu mooy keneen ku dul moom mënula jullee néew bi moom doo nga ko fi mën jullee kon nag moom fardu ayn la ci moom kon mu tiimal ku boomul ndox ni ñuy tiimale fardu ayn mooy ida taayanat su ràññikoo alayhi aljanaasa mooy moom dong moo ko fi mën kon nag fardu ayn la ci moom bépp fardu kifaaya su fekkee yow dong nga ko fi mën taxawe yow dootu sa kifaaya yow ayn la ci yow wa faraidu tayammum